kon fukel be ñaar moy di shuaib alayhi salatu wassalam ay ya gi jege setti shuaib nak ken ci ñent yeninte yi ñu wax ne arab lañu ci la bok xam nga yeninte yeb ñi ngi bok ci bani israël waye mu fasrone yi jubo nañ ci ñent yi ñom arab lañ shuaib ci la bok waye ñu ci sepp ci bani israël wala nexé sax nga noté ma noté lat la ñent yeninte yi ñi arab lañ uhud waxon nañ ko salih waxon nañ ko shuaib ngi ni mo ñentel ki mu jé moy sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wasallam uhud salih shuaib yi ñom ñent yeninte yi ak sayyidina muhammad sik nekut ci ne ay yeninte lañu waye ci arab lañu bok amna ñeneen ñi wax nak ci sharaka di ne ade wallahi muhammad rek mo ma sa nek yenente arab ndax li yalla wax ne ma suñu yenni ab yenente wama anzalna ala qawmihi min ba'dihi min jundin min as-samaa'i wama kunna munzilin ñene qawmom moy kan ñene yalla wax ne ci gannaaw itam ne ma suñu yenni ci saqet min qablik ma arsalna musuñu yoni ben yoninte min qablik ñune waye qawmu la wax fofu nak ñam dañ ko tuddé né qawmi al arabiyya la wanti dédé qawmi qawmu fofu mo gëna tuti qawmi al arabiyya mana quraysh la waxon ak mak ma yoni ci yeen ab yoninte bo xamné yatlu alayhim ayati lolu wa mak mo don qawmu fofu waye werna ci histoire hud ndax ñiñ ko yenni arab lañ salih arab la ndax ñiñ ko yenni arab lañ da waxna la fiñu dekkon salih mu ngi dekkon saoudia shuaib ngi ni momitam ana fan la dekk mu ngi dekk sham ñi ne mu ngi dekk yaman ñi ne sham waye ci bor yoy la dekkon waye dina la comme mom lay jang da la gëna préciser fan la shuaib dekkon yenti ala shuaib ngo fan lañ ko yenni won yaman yaman san la nek ma ngi digënté hijaz muy rewi arab saoudite ak sham moy dëkk ba ngi tudon madian wala rewma ma nga tudon madian madian qaryatun taqa bayna sham wal hijaz qarib min buhayrat lut sorew tak jordani fi urdun kon nak yenti ala shuaib alayhi salatu wassalam kon sham lañ ko yenni won ci dëkk bobu ñu naan madian mu jégué mu nekk digënté hijaz ak sham ma ngi nekk ci wéti buhayratu lut ci jordani kon ñi nga xamné moy ne ci shuaib yi al ustaz afif tabara waxna ci téréb né afif abdul fattah tabar né na madian momu ñu tuddé dëkk ba ñang ko askané ci madian ibnu ibrahim al khalil kon lalu dan ci delu ci talatu ci suba insha allah waye ngeen tak rek ni ñu ngi tollu ci shuaib muy yonent fukel bi ak ñaar fan la shuaib dekkon madian fan la madian nekkon ma ngi ci weti jordani ci buhayrat lut digent hijaz ak sham kan modon shuaib kenn ci ñent yeninte yi arab yi la oustad hassan diou ñu ngi lay gërëm ci machine bi di gërëm ñi ñi déglu yan yalla def ci ñun dégg ak top def ko ci yeen kon ñu jox na rendez vous talat inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi bokki ñuy déglu tay déglu radio wal fajr fm 99 kaddu gi di bayiko fi ci sacre cœur ci dakaru no ngi leen di nuyu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ngi leen di nuyu ci suba si di leen ñaanal jamm ci sakku ci yeen fu ngeen tollu ngeen di ñu ñaanal jamm ene yalla boole ñu jamm may ñu ay xewal yu bari te sutural ñu samañu samaleen samma njabot gi te barkel len yalla yalla musul ñu ci ay yewandelu ak ayu adina
musal ñu ci testis yek kay xew yu naqari yek bëkkante yek day yu bette yek sabar yu graw yek tan ñu ci yalla musal te musal ci mbollem ñi ñi deug ñi ñaanal ñi tedd ci lali hôpital yi yalla may leen jam safara leen ci anam ak wër di ñaanal ñi tedd ci kër yi tam yalla safara leen ci anam ak wër di ñaanal ñi xek ñi liggey la barkel seen yëngatu ak seen dal te may leen am xey di ñaanal way tukki ñu ag ci jam te yalla may leen liñu wut delo ci leen ci seen njabot té waxtu ñu tukké ñu ngi ñaan yalla mu wutul leen ci njabot mbokk yi ñu ngi won ci qissatul anbiya mu di ben tamhid muy ben téñ ben lal lal bo xamné dañ ko doon téñ rek bala ñu ag ci sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam lala ma taxoon ñu indi ñeen fukk yeen tak ben da taxaw ci fukel bi ak ñaar te moy shuaib alayhi salatu wassalam mokay jot nañu tambali ne shuaib kenn ci ñeenti yoninti ne ci xetu arab la bok te bokku ñu ci bani israël te ñoñu soko waxate da nga nan hud la won ak salih ak shuaib ak sayyidina muhammadin alayhi salatu wassalam waye amna sax ay bindeukat yi wax ni yeenenta bu nek arab dal sayyidina muhammad rek la alayhi salatu wassalam waye ñoñu itam ci alquran liñ ko deggé rek amna ñetti ay ci alquran yu jujjel lu ko niru waye ma indi li ci ben rek litunzira qauman ma unzira abahum fum ghafilun wala bok ma atahum min nadir min qablik la'allahum yahtadun banda dal ñetti ay yo xamni lu lay niru mana yow yeenent bi dañ la yonni ngar ndax nga war qawmu muy aw nit ño xamne musul leena dikkel ab yeenent ci lu la jitu lola am ñu ci deug ne kon qawmi al-arabiyya lay wax ne masuñu am yeenent lu moy ci sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam wante ci tafsir al-masur al-jumhur ci ulama wa tafsir ñom dañ ne dereet qawmu moy firi lu bari qawmu dana firi ak giiru lemm ñepp ñu bokk dereet ak lak dana firi qawmu waye qawmu dana firi rek ñi bokk aw sant bokk geñu te boy jange adabul arabiy da ko gis waji ne na won inna qawmi tajamma'u wa li qatli tahaddathu la ubali bi jam'ihim kullu jam'in muannas te lalo bobu dibe jublu wu ci ñepp ñu dekkon ci rew ma waye qawmu moy ñamu bokkal rek la won kon lolu qawmu dafa bari lu muy tek amma qawmi al arabiyya itam lala ñu ci jublu ñepp ñi nga xamne ñoy lak arab waye lolu itam man na jappale na ndax arab ñaar la amna arab amna musta'rib arab yi nga xamne ndey arab bay arab ñu nam pako mam arab ak ño xamne demb ajam lañu won waye legi arab lañu min haysu lak diko wax ñi musta'ribun waye bo sax ma bok ci oustad hasan diouf bok ci ak babakar ak kenen ak kenen ñepp man leen tuddé al musta'ribun ba nga xam nga arab dafa demb nekkatul direct dafa demb aw lak la ak jang dafa dem ba culture la ak xam xam amna ño xamne wax nañ ne nam panañ ko sen deret la te fekk sa deggu lak yi amna ñu leen ko gëna degg gëna jëriñ arab te ñom duñ arab
duma jël misal ci oustad assane diouf wala babacar ñan wala man waye damay jël exemple ci al imam al bukhari radiyallahu anhu ku ne xamna du arab wiss la dëkk waye gis nga limu dajalé muy sahih al bukhari ke lepp di arab mu jang arab lak arab wax ko ba mëna dajalé sahih ba lancer défi ci kanam arab ya kon lolu motax buñ né arab da fay dal di yatu wa ala kulli hal li nga xamné moy masour ci tafsir dal moy ñenti yonent dal arab la tektel bi mo di né yalla mo wax né musuma yonni ben yonent illa bi lisan qawmi arsalna min rasul illa bi lisan qawmi musuma yonni kenn lu moy ci lamé ñu nitam ña té ñu gis né hoot de fofu mu dekkone ay arab lañ moy qawmu aad ñu dekk ci lahqaf ci rimalu sahra moy sahra wal yaman gis na yonté al salih ñu ko yonni won ci samuda te samuda mang ci arabie saoudite moy hijaz nek digënté ba ditul mëna wara ak frontière syrie moy ashabul hijri kon shuaib itam bu ñëwé ñu yonni ko ci madian te madian ben capital ci sham bo xamne ma nga nekkone digenti hijaz ak jordani wala sax gennolé gep ci jordani la ci urdun la ndax ma nga jégelol buhayratu lut nga gis na ñoo ñi tam ay arab lañ te yalla du yoni kenn lu moy ay bokkam la fay yenn kon li tektal ji tafsir ne kon ñi ay arab lañ ndax ñu ngi leen yoni won ci ay arab kon koku modi shuaib alayhi salatu wassalam ci ñooñu lay askano madian nak dekk ba ñu ko tuddé benn way bu tuddon madian ibnu ibrahim al khalil am nañu wax ni madian dakkentale ci doobi ibrahim al khalil ñeneen nak waye wa madian yi ab capital la won ni dekkon fi dal ay commerçant lañ ay jaay kat ki jënd kat yu bari lañ te xam nga tariikh mom dafa sew te yaatu ñu bari dañu xamul tole ibrahima lu moy ishaq ak isma'il waye nek histoire ngi nan aha kay amna dom bu ñan madian ibnu ibrahim al khalil waye ñi ay jula lañ won jaay kat ki jënd kat ñam wa madian seen dekk bi di madian ak carrefour le wut ne kon multaqa turuq wal qawafil ci sham digante sham ak hijaz ak yaman ñi dañuy joge sham ñew fa ñi joge hijaz saoudia ñew fa ñi joge yaman ñew fa kon carrefour le won mo taxon mu nek capital commercial bu riy mom madian waye nak ñu fa dekkon wa madian gamu ñu won yalla ay xërem lañ amone diko jaamu ka jaay ak jënditam nak dañ dan lek riba di lek ala li ñi ci ngeen bu ñuy nat di jënd dañuy yaatal na tukaay bi jënd bu ñuy jaay nak ñu xatal ko jaay suñuy pèse di jënd yaq baskil ba muy jël lu bari waye bu ñuy jaay ñu dal diko yaq ba du joxe lu bari seen jaay ak seen jënd dal non lañ ci daan def lolu mo taxone yalla yoni ci ñoom ben yoninte bu bok ci ñoom di arab nek ordoni pire nak mu di shuaib ndax bu ñewé mu digal leen ak mandoté mu digal leen ragal yalla tayit mu téré leen moy yalla mu watandiku leen mu jëk moy yalla ak togn ak le kalil jamur ci tiaxan kon mo ngi melni mom shuaib mokkala won mu labir mu yiw waye ko amone koulouté la daoud wor musul leena forcer ci dar lu moy sen jeriñe ci nek lola alquran mo ñu ko wax motax mu ne sen mbokk mu bax mu labir mu shuaib la yoni won ci wa madian te ba mu ñewé gattañ lu wut daana len wax ni jaamu len yalla bay jaamu xiram man day yalla xamal dama waye xamaluma len nak benen yalla bu may yalla mi len bind
amani ngeen di jëfënte ci seen biirit di wañay na tukkay bu ngeen di jaay di ko yok bu ngeen di jënd bu ngeen di pèsé it yak yak pèsé kay bi su ngeen di jënd su ngeen di jaay yakat ko na ngeen bayyi lolu te bu len wañina tukkay ak pèsé kay da len ko def ci maam bu len wañi nit ñi bu len len wañil seen biir tayit bu len yak suuf yak suuf ci moy naxate le kale li gamur ci batil li nga xamne mom la yalla dessal ci ko suuf ci moy boy jaaye jende di ci am bénéfice lolou yalla dessal ci bénéfice bi ngeen lek ko mo gën ngeen nax nit ñi fekke gëm ngeen yalla man nak wax deug yene wone pour ma nek gendarme wala alkati di len contrôler taxaw di len sam man dal dañuy yene rek man lay len dir wax len bu ngeen di deg lolou alquran mo ñu ko wax man ci sourate hud wa ila madyana akhahum shu'aiba qala ya qawm u'budullah ma lakum min ilahin ghayru wa la tanqusu almikyal wal mizana bil qist wa la tabkhasu an-nas ashya'ahum wa la ta'asaw fil ardi mufsidin baqiyatullahi khayrun lakum in kuntum mu'minin wa ma ana 'alaykum bihafiz moy 84 ci sourate hud pante yalla yentu yalla shuaib gaaw na ba muy jeexal waxam rek di len war di len jema jubanti ñom ñu gaawtu jëm ci diko yejji diko retane diko saboter ne ko ñun dey xam nañ deug ne kon sa ñaan ye yi ngay ngunum ngunume di jang ak sa julli yu bari yi le kon nek mo la digal yi mo la digal sax be nga ag ci yi suñ baye ak mam yi don jaamu ngane nan ko bay waye shay bu mo ngi top rek di len wax naan yeen sama nit way way bañ ma ak bëgg wuté ak man bu mu len indi ci ngeen di deung ak ngeen nek yéfa na ngeen recc li ngeen defoon te delu jëm ci yalla te sakku ci mom ngeegalam li delu shuaib alquran nun la ko waxe qalu ya shuaib as-salawatika ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina man nasha innaka antal halimur rashid ha ya nekhna yow sa julli yu bari nekke do ci yam da ngay mujj nan sen alal bu len ci def nangam ak nangam ala ya qaw araytum in kuntu ala bayyinati min rabbi wa razaqani min rizqan hasana wa ma uridu an ukhalifakum illa ma anhaakum an in uridu ila al islah ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa ya qaw la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithla ma asaba qawm nuh aw qawm hud aw qawm salih وما قوم لوط منكم ببعيد واستغفروا ربكم ثم توبوا اليه ان ربي رحيم ودود باتاي 87 سوره هود ا لي نك واخكو لغي تي ولف ايه بي واخكو شعيب بوم واخي لي فان لا مجيك نيت ني دانيو تامبالي نك ديكو خوب نك ديكو تيتل نانكو الكو دال مولاي جوت لغي ني نك يو دال لي غاي واخ ني بوكو بايو li ngay diglé boko bayout li ngay téré boko bayout fi ngay mujj ak ñun ñoy dañ lay sanni ay daj dakala génné la ci saw nit ah lolu motax ñom ñu gëdd ko banaan wala sax ñu far la ray ñu né ko yow dal bu fekkone ah bu fekkone da nga am giir go xamne gu tedd la wala sax bok ah bu fekkon dul sa giir gu tedd gi bu fekkon duut sa bok gi nga bok ak ñun ah bok gi lañu rusde ak giir gi waye nekkon no def la lu bon mu ne len moy moy yeen sama giir gi mo upp orma yalla mi ma len di wo da ngeen waro na wax ni bu fekkon du yalla bi ñuy wo ndax sama giir gi wat ëpp orma yalla mi may wote jime ci mom ndax giir gi lolu motax ngeen bayyi denkane yalla te sama borom day xam na lu nekk te ku nekk yalla dana la fay sa jëf ëlëk te bu ngeen sagane alku yeen ci yeen lay mujj ci
gënaaw loolu rek ci la mbir jógee fa yàlla di teg ci ne yàlla di leen di alag léegi muy pay ak seen jëf ji. Xam nga bu leen yàlla alagee du coxor waaye da leen di fay lu toll ni seen jëf ji. Gis nga mbugal bu ko yàlla tegeb jàm bu kenn yaakaar ne yàlla yàlla ni mu baaxee waru koo def ndax yàlla soxorul soxorul waaye dafay indi jazaan wifaqan ak bay guddëppoo jëfi jàm ba la. loolu moo tax ki yàlla jox aljanna yërmande kooku moom du ne yàlla daf koo jox pay guddëppoog la mu doon jëf te kon ku jaamu yàlla fanweeri at boo duggee aljanna fanweeri at mu jeex. waaye kii yàlla di fay lu baax moom dalay fay pay goo xam ne dalaa mayaale muy ataan xisaaban waaye ki def lu bon nag yàlla ci maandoom daf lay jox jazaan wifaqan pay guddëppoo ni nga mel ak lii nga def. mbokk yi ñuy déglu Shuaib nag nii la def ak gaayam ya fii la ñu mujj gannaaw ga nag ba mbugal ma ñëwee ah te moyoon nañ ko yàlla day musal na Shuaib mu de mi nekkoon ca la ko war. loolu mën nga caa jàngee loolu ku nekk ci lu la war lu metti lu ñëwit nga mucc ci ak ñëpp ñi nga xam ne gëmoon nañ mucc nañ ñi ko toppoon loolu yërmande yàlla. xeetu alku bi yàlla alag nitu Shuaib mbugal la mu metti ak manu la dënnu la coow la ak xaacu la guttar ak rëng-rëng la boo xam ne ba mu rëng-rëngee ñëm ñëpp dañ koo dégg seen noppi dal di buddeeku tëx ñu dal di daanu dee mel ni ñu nërmeel seen mbir jeex seeni mandarga sax yàlla da ko faraale daanaka dara desatu fa. loolu yëpp moom laal quran noonu la ko wax qaala almalau alladina istakbaru min qawmihi lanuxrijannaka ya Shuaib walladina amanu maak min qaryatina aw latacudduna fi millatina qaal awlaw kunna kaarihin. noonu la ko nettilee muy 88 suratu laaraf. waaye ak li ko yàlla wax naan qaalu ya Shuaib ñu ne ko maa nafqaw katiran mima taqul wa inna la naraaka fiina daciifan walaw laa rahtuka la rajamnaak wa maa anta bi aziz. qaala ya qaw arahti acazu alaykum min allah wattakhadtumuhu waraakum dhihriyan inna rabbi bima taamaluuna muxiit. kooku 91 la man ci Hud. alku bi nga xam ne xamu Shuaib alku nañ ko fiil nii la ko yàlla tuddi wala ma jaa amruna najina Shuaiban walladina amanu maahu bi rahmatin minna wa axada alladina dalamu sayxata fa asbaxu fi diyaarihim jaasimin ka an lam yagnaw fiha allaa bucdan li madyan kama baidat samud muy aaya 94 suratu Hud ba tey. wa hakada ayuha almuslimuun wa hakada ayuha almustamicuun alkiram ayuha almustamiciin وأيها المستمعون الكرام وهكذا نظر شعيب إلى ما حمله في قومه من العقاب والهلاك نيل شعيب قوله لجمتني تمنيتي ألكو أدلبن مددنك قلب نيختو لأخو نيكك سيبوك وار لين تي دغ ني باج لسين بوغال نيو تي نيوم ولا نيو ني تي نيوم با بري دولا نيه نك مودال ني لين من دي يالا دما يوني وون رك جوتلينا يونتي كيت لابنا لين بير وايي yéen réer moo leen gënal am njub moo tax daal du ma tiit ci seen mbir mukk du ma jàq ci seen ak alku ndax yéen ay yéefin ngeen. loolu noonu la ko alquran nettale fa tawalla anhum wa qaal yaa qaw laqad ablagtukum risalaat rabbi wa nasaxtu lakum fa kayfa aasa ala qawmin kaafiriin. ba tey 93 la waaye ñu ngi ci suratu laaraf. Shuaibu ab yonente la woon waaye yonentam ñeneen la itam ndax bi nitu Shuaib yi alkoo dong yi loolu lu mat a xam la dugu ne rek nit ñi dañoo alko rek mbiram jeex te loolu daana am ab yeneente waxtu wuñ ko yónnee bu ñu tam ñu alko wala bu ñu jeexee nit mbiram da ci daan jeex waaye loolu nag tey dana xarbaax dana uteeg Shuaib moom mbiram dafa wéy waaye fan la mbiram wéy ak si ñan lañ ko yónni waat ca kanam tuuti ñu dellu si ci wassalaatu wassalaamu على سيدنا ونبينا ورسولنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل عليه وبارك عليه اللهم صل عليه وبارك عليه صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والخير والتيسير.
وتغلق عن بها عنا أبواب الشر والتعصير وتكون لنا بها ولينا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير اللهم اجعل صلاتنا عليه مقبولة اللهم اجعل صلاتنا عليه مقبولة لا مردودة إلينا واجعل دعواتنا مستجابة اللهم اجعل مشاكلنا محلولة وبصفة مرضية وسريعة يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين بقيني دقلو تي دقلو راديو الفجر اف ام 99 تكادو كنك دي بايكو في تي ساكر كير تي داكار نونغي نيوات دي لين نيوات بنين ndax nayo warul doy bo duggé nayol bo génné nayol bo duggaté nayol ndax jam rek lañuy ñaananté kon assalamu alaykum wa rahmatullah nek yanté le shaybu a dongoy ak ñi topato histoire lu jara xam li nga xamone moy sunu ci yalla ci ay mbindefa modi yoninte bu ñuy yoni su fekké né ay nitam dé nañ wala ñu alko momit mbiram day jéx ben mudé wala mu toxu wala lenen tam lolé nak amul ci shaybu shaybu madine lañ ko yenni wu wayé ba ñooñu alko yépp yalla yenni wat nako yoonu ñaarël né ko sa mission jéxul yow na nga dem fa ñëlé ñuy tuddé ashabul aykati kon ashabul aykati ñooñu tu shaybu ya waxon na falé ila madyan akhawu shaybun way yenni nañ ko itam ci ashabul ayka kon bu li yakarne ben risala la ñaar bañ ko yenne madyen ñooñu alku nañ waye dañ ko yenni wat ci ashabul aykati luy ayka moy wa golba lana jib gol moy garab yu bari ay mandi rew mo xamne dafa bari ay garab dafa naat ba garab ya dañuy laxaso ci kaw garab gi day maggale maggi ñu la xasso ci kaw lolu modi ay kat nit ñi dekkon fofu bañ tu jëlen bu ak golba ñoña asabul ay kati dafa sëriwul madian nak torop ci sham la batay rek sëriwul madian waxna la ne sham buñ ko wax yesmulu palestine wal urdun ak li ñuy tuddé israël tay ci palestine rek la ak suria ak liban lolu yep mo tudon sham mu shamul kabir amona sax ci arab ni gent delosi sham gu maggi yep ben eta la won men rew la won legi nak suria siri ñom rek ño di dessé infirat kalimatu sham ba jël sen capital muy suria tudé ko sham kuy dem da nga ma nga jëm sham té modi sen capital ba muy dimishq légi mom lañ tuddé sham wayé lolou yépp mo doon sham dante capital ba mo doon dimashqa itam kon nak fi itam ci sham rek la ndax ci jordani la mo ngi ci sham té soréwul sax madian benn birab la woon bo xamné bu naat bu am ay garab yu sekk na wayé garab yu bari ay meññant lol kon ay xéewal la ñaña amone moy réew mu naat mo am ay xéewal xam nga ay rew buñu amé mbay buñu amé garab rew buñu amé ay meññant rew buñu amé ndox lola xéewal la go xamné moy premier xéewal taxna ba rew mu nek waran nañu dox jëm ci ud rew mu naat am ñax naat ay garab bari am ndox bo gisé lu ñu sonal ñun pays yi nek ci wéti sahara moy ndox mo manki rek وجعلنا من الماء كل شيء حي لب لي دون رك تي نخ لاي دوندي ما تخ فلا غنا بري نخ مولا اوب ناتا غيس غري ويغا خامني دول الواقع في محيط بحر الابيض المتوسط ويغا خامني نيغي دك تي مبالكم ميديتراني غا خامني من غا وخني ماروك غي تي الجيري غي تي بن بور بي نيغا دك تي بور بي ني waye ci balé bor italien ngi ci france ngi ci pays europe yu bari ngi ci gis nga dañuy tawlu gis nga sen taw xawna mëna nek juroom ñenti wër ñu diko am ndox danaka li ñuy am ak sen di ñetti wër la lay lay sax duko mat tay yi ci bari buñu amé montagne
bu tawé di sé bolé ko ak sédd sédd ba bu défé glace ci xéer yi ko Maroc nga xamni jibarul atlas tay atlasul kabir atlasul saghir atlasul mutawassit nga xamné ay qur yu bari ci joggé wadi ziz wadi daraata wadi sabu wadi raqraq qur yoy nga xamné ma ngi joggé ci jibarul atlas bu glace gi séyé mu nekkam ndox yen ba hunaka daw traverse bir maro yeb di soti ci muhit yi di soti ci abdul mutawassit lolu natangel di ci rewmu fu mu rombu yeb dañuy tank di arroger di nan di defer kon nak rew bu fekke amna ndox rek natangi ñew na bu amul ndox rek choono dik bu fekke ñu melni ñun nga xamne lu nit ñi nan rek day te ñe ken bi leg leg mu dey yaq ken bu dey moy bu manki ndox waye duut bu dey may dey manki ken bi day yaqku te ñi am forage dajju ak limuy bari bari forage yu bari nak wax deug rew mi defa gum nañ ko fi waye amna ñu amagul forage yu ñam itam pour équiper ko fexé itam be machine ba du pan wala bu pan ñu mën ko jagal ci lu gaaw lolu itam xawna ñoo te kon lolu yeb ci li freiner développement bi wata mbok yi xex ak ñak dañ koy wax rek waye yalla reugul nañu plan l'islam reugul nañu plan bo xamne moy xex ak ñak moy wut ndox fexé ba am ndox rek wa jaalna minal ma'i kulli shay hay gis nga plan bi alquran l'islam redd ko pour développement rural moy wut ndox d'abord wut ndox té développement foko waxé rek malik bin nabi wax nako ci téré néna ben muadala la yeen ñi xam mathématiques su ngeen ko bindé su ngeen waxé né nit plus ndox plus souf plus yëngatu égal développement développement mënul am té ndox ak souf ak effort aw ñaq ak yëngu duñ ko wuté lolu moy développement tanmi moy al insan zaid ma zaid turab zaid haraka yisawi tanmi kon lolu développement la ñu nak am nañ développement da ci am bo xamni naturel la ñoo ñu dëkk ci xawdu yoyu wala jibal yoyu wala ndox yoyu koku développement naturel la leen yalla jox sen mawqa'ul jighrafi sen nekkuway ci géographiquement fi ñu ne la yalla def muy bërepp buy taw waye afrique bu jëgé sahara bi nga xamné sahara bi day wowal rek di lek beej pour défarat ko fokk wut ndox lay doon ak sakku ko fokk ñu tank dex yi tassaré ko fokk ñu gas forage yi waye amna lo xamné ci développement juñu jonne ko ci sama waxtan yi wessu muy plan directeur ba nga xamné mom la reine de saba defon yamin balqis ñu defon ko ci yemen ci saba la reine de saba ci saba yi ak plan bi nga xamné itam alcorane daf ñu koy wax modi ni deegi ak qasarne yi ak qur yu deeyi dex yi deewon yeb rawatina même bo set Dakar fi ay dexani fi aw lañu jema dekkal dex yoyu defar ko dal di cement liko wër fexé ba muy gëna mëna jël ndox lay ñun ñong leen di ko sax di leen fatt far nit ñi di ko dëkke nit dëkke ayeur te bay dex yi ndax dex yi dafa am lu muy jëri dex yi nekk itam ci biti dëkk bi atama salum ba foot ay dex ak ay deeg yi bëgg dé ba ci jolof buñu ko gasaté cimenté digg bi yaatal ko defal ko yoon buñ ci sonna bal ak yalla rek bu tawé rek mu fessel ko del la ñu téy ndox ma dal di ko fa bari barajang dal yéte ci développement réew mi nak naturellement muy wa ay kati naturellement fi ñu dekkoon dafa am ndox mo xamni naturellement dafa nek mota susu nat la won ay garab la won yu sokk yo xamne day meññ lol shay bi ne len man de yalla ma yoni ci yeen ndax ma jubal len man nit la kuñu wolu man duma war duma wuruj man nekuma dara nak lumay xana kuñu yoni may jotali liñ may yoni way top len ma ñu bokk top ndigal yalla lola mo len di mussel elek ci mbugal
gis nga lolou man nga ko jaay man yeb ci ñi jangatel ñepp ñi wote jëme ci yalla nañu bay seen xel ne dañuy jottali rek ku len topit nga and ak ñi la top ngeen top yalla té nañ len xamal ne lolou mo len di mussel ëlëk ci mbugalam yalla té jërëm nga ci wut nak benn pay baal yalla fay la rek buñ la fayé yalla du la fay suñu benn magu dara mu tambalé won di wax ci ay waxu kay di ci jangal alquran ñu ne ko luñu lay fay ko bu yagna mu ngi tollok ay 62 biñuy 61 62 biñuy dara am indépendant mo ñëk nak koku rahmatullah ali ya aw tudaw turum xatalu kenn ndax ku bax la ala jaxam gat rahmatullah ali ku bax la won ko xamne def na ci wax ci diine ak jangal alquran ci radio danaka moko fi jekke won bam pare ñu nako demal wacce dem ci suu jaar ci suuf ñu jox la sa cash mune nu muy tallo ñu wax ko ko mune dere ñu nako 30 million lay jox mune yok len ci da ngeen ci yok ay zero yu bari ba mu nek 3 million ma jël ko su ngeen defal lool duma ko jël ñu nako ah loolu bari na di mune waw ndax jang na alquran waxna diini ci radio ñu fay ma nañ ma fay lu bari ndax jarnako bu lolou amut ngeen ba amna ku may fay lu bari muy yalla waye fay ma lo tal lo xamne day melni fay nañ ma te kenn fayuma ma dal di ñakke ca fayu yalla dara ci lolou motax bepp da'iya war nga jital ci li ñu lay fay fayu yalla gogu ngay jital bu la kenen baxé lenen nak ndax teju nga teju ak tok nga tok ba mo benen yeungu boy yeungu mu baxé la lo dundé ayah baza mu bax waye yow dal bayil xel ne yow da'iya nga da ngay wote jima ci yalla yalla mo lay fay lolu man nga ko ci jangate te bu ay bi ñewé dang ko ci dégg motax mu ne man dé ah wutum ak pay dé sama pay dal man ko tek ci ki nga xamné moma yoni ci yeen ah man lima len digal modi ak mandote ak djup ci bu ngeen di na tak bu ngeen di pèse ay commerçant ngeen bu len nax nit ñi bu len wañi droit nit ñi bu len yaq suuf ci togn ak ak jeng watani ku len ëlëk yalla buggal len ak ñu buggalé won xéet yu dëgër yu fi jaaroon ci jitu len ci ñu buggal len xam nga lu koy asabul ay kati tonto wala dañ la jabar ba nga dof yow dal yow du kenn rek nga ci ñun ben dom nga ci domi dëkk bi yow mbi def nga kum ñun nak ngay ñëwé tay di waté naan yalla lay yoni ñun xam nga lu xewa liñu la tek rek moy ne da ngay fenn ndax yow bo dëgg woon ci li ngay woté yow yoonenti bi kon ah da nga sakku ci yalla wala bar nga mëna ñaan ci yalla muy waccé mbugal ci suñ kaw bu fekké ne dëgg nga dal ñaan ko rek du yow la yalla yoni la wax mu am waxal yalla nañu buggal na mbugal waccé asman légui rek lu jéxal ñu shu'ayb ne ko yalla day xam na ne mun leen yalla day xam na ne li ngeen di toggo ci xéetu mu yalla lu grave waye lu bari la yalla xam na itam li ngeen yello ci xéetu mbugal ne lu metti la wante nak nekku ci sama loxo man bi def la ni yeen nit la rek di doomu dekk bi di doomi rew mi mag yene yam kep ci yalla waye li ma xam rek mo di ne mbugal yalla am nako kess ngeen continuer ci li dana ko wacce ci yeen ci waxtu wo xamne su jotté du jass mukk nak waye shay bu jottu la jeexal waxam ja lumay yalla dal di indi bugal ma yalla xir ci ñoom tangay bo xamne tangor wo xamne am ñu wax tangay ñu ne tangor bo xamne bu tar la bam tangé ba kenn xajatu ci dekk bi ñu na ñu genn tabax yi genn dekk bi dem ci bitti ci ron garab ya di sakku ji ci ron quriya di sakku ji fuñu noppalu ak ñu ngelaw fofu nak yalla def lu melni keen ay niri ñew ruñul kokk nak dal di jaar seen digënté ak jënt bi mu sedd def ko ci quriya nek yalla lim bëgg moy ñom ñepp ñu genn ba dajé fenn ndax alak gi gëna yomb yalla bëgg ni ñepp genn tabax ya kriyat neeg yam alag len ca ndend ak legi nak buñ ko seené ñuna li dé mom sahabun mom turuna li dé aw nir la daf ñoo na ra tawal
9 lay la ñu ne ñew leen ñu tok ci xur wi ci ron mir wi ci ron keri garab yi le legi nak bañu dajé ñom ñepp fofalé kenn desu du gone du jigen du mag du ndaw ñepp dajé ci xurwa ci ron nir wowele yeguñ lumay ay jum di wacc jumu safara yeguñ lumay ay dem kura safara di wacc ak imanu yo xamne yu tar la dal leen di ray ci sasa alak leen ni ma ko netile ci wolof ni le ko alquran netile ma liral la ay kadaba ashabul aykatil mursalin id qala lahum shu'aib alla tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wa ma as'alukum alayhi min ajr in ajri illa ala rabbil alamin wa awful kayla wa la takunu min al mukhsirin wa zinu bil qistasil mustaqim ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعصوا في الأرض مفسدين واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن كنت من الصادقين قال ربي أعلم بما تعملون فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم إن في ذلك لآية وما كان أكثر مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم muy 176 suratu shuara mbok yi ñu deglu mo wax ne kon limay teunk ci qissa bi lu bari la waye tuti la ci jël rek waye man nga jangé ci qissa bi limay wax sé ndeké nit waru la waru ci alal ju ko yalla jox nit ak wër bu la ko yalla joxé bul waru wopam ci wétam alal bu lako yalla joxe bul waru ñakam ci wetam daraje bu lako yalla joxe bul waru doya de ngi ñew aw yiw bu lako yalla joxe bul waru ba bew ayam ci wetam xewal bu lako yalla joxe def ci lila war dimbele ci dom adama yi yeeram ci mbinde fi yalla yi xam nga ni ñepp mbinde fi yalla njabotam lay ku gëna bax ci njabot gi yow dal boy borom kër so gëné ci sa njabot yalla gën ci yow yow dal boy chef de service liggéey kay nga gën ci sa njabot yalla gën ci yow yow dal boy borom dëkk nga bax ci wa dëkk ba yalla gën ci yow yow dal boy boromum rew nga bax ci wa rew ma yalla dal di bax ci yow ndax bindef yeb njabotu yalla la ko yentu waxe al khalqu kulluhum iyalullah فأحب خلقه أنفع إليه أنفعهم لعياله صلى الله عليه وسلم كون لولو من غاكوي جانغتي وخما جانغت من غاكوي جانغي دا جانغت موي نيتي جانغ نك موي ليسون بوي جيلي سي مير جانغت نك موي نيتي ني ديبي جورناليست ني دانتي جانغتي دانيو جوم دانتي جانغي لا نيي واخ جانغت موي نيتي جانغي نك موي conclusion ak njariñ la ngay jëlé ci lañ doon wax mo tamane lolu dañ ci jàngé lu bari mo dina doom adama itam kon mang koy jéxal waye mang koy jéxalé ci ndeké doom adama waru la tok di yakam ci mbugalam yalla ku né musiba nga ñew bu ko wéddi ñaanal yalla musal la ci rek té na xamné yalla mo not ci kaw jàng wallahu ta'ala a'lam kon lolu mo di yunit bobu ali sallallahu alaihi wasallam shaibu fofu la mbiram jeexé